bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Sunu mbokk téléspectateurs yi nga xamanteni yéen a ngi ñuy seetaan fii ci rajo Dunia Vision ñu ngi leen di nuyu ci suba si bisu aljuma ji tey ñu di leen di wax bismillahirrahmanirrahim di leen nuyu di leen dalal gannaaw bi nga xamanteni Mandione Aidara jóge na fi jukki leen li fi xëyee ci ay xibaar dañuy tàmbali sunu café presse tey wax leen ne sunu gan Babacar Thiandoum la moo di rédacteur en chef bu journal Les Échos. dañuy tàmbali ak 24 heures 24 heures dafa dikk ci mbiru Khalifa Ababacar Sall nga xamante ni dañu wax ne que ambition présidentielle bi mu am dara jógu ci dara changé wu ci loolu mu ngi am ci ndaje bu ñu amaloon démb fële ca ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom fële ca Grand Yoff bu ñu jógee ci loolu 24 heures dikk na ci li nga xamante ni mooy scandalu faire de la Falémé Moustapha Diakhaté am na lu mu si wax donc moom am àndul daal ci nguur gi ni mu taxawee ci mbir moom Moustapha Diakhaté d'accordul ak Mountaga Sy ak Sophie Gladima Siby bi nga xamante ni moo amee ministère boobu ki nga xamante ni mooy waaw loolu defe naa mooy li jukki ci journal bii di 24 heures ñu dem ci Dakar Time dafa dikkaat ci 94 milliards yi nga xamante ni moo concerné Mamour Diallo ak Ousmane Sonko wax ñu ne assemblée bi dafa bloqué procureur loolu la Dakar Time xëyee tey ginnaaw Dakar Time Direct Info dikk na ci tournée bi nga xamante ni moo am fële ci Fouta kii di maître Oumar Youm amal ko di ministre des transports wax ne bi mu accès foofu ci Fouta la xam situation bi ni mu toll ak gravité bi ak li nga xamante ni moo ci nekk dalal na population yi wax leen daañ ci taxaw désenclavement wu Île à Morphil sur 209 kilomètres daañu ko engagé nañ ko et que taux de réalisation mu ngi ci 80%. ci gàttal daal loolu la wax diggante Ndioum Ourossogui Bakel 337 kilomètres route bitumée diggante boobu daal lépp au total ñu ngi ci 596 kilomètres yoo xamante ni dañ koy taxawalaat ci 300 milliards de francs CFA donc di xalaat aussi ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci jafe-jafe yooyu nga xamante am na foofu ci Fouta loolu la Oumar Youm taxawee daal ne président de la République dana ànd ak population yi. Journal Enquête dafa dikk ci Mimi Touré waxtaan bu mu am ak moom Mimi Touré dikkaat na ci mbiru Ousmane Sonko wax ne daal Sonko li ko intéressé mooy nekk leaderu opposition coûte que coûte et que loolu dina ko jaral dem ci niveau bu ne. li nga xamante ni mooy moom nee na Mimi Touré comme ancien ministre garde des Sceaux mu ngi reconnaître situation bu jafe bi am fële ci Rebeuss wax ne accident yi am ci situation ci Sénégal actuellement aussi drame la national boo xamante ni il faut que ñu nangu ni indiscipline ak ñàkk incivisme moo ko waral ci taxawaay. Journal L'Observateur dafa dikk ak ñun ci mbiru policier boobu di El Capo ñu wax ne jëlee nañ ko foofu ci Thiès ñu wax ne Mafatim Mbaye bi nga xamante ni mooy boulanger boobu ñu wax ne moom la ñu faat papaam d'accordul moom li mu wax mooy accident bi ñu ko gëmloo amul ne daal doomam dañ ko boom ne am na ay témoins waaye témoins yooyu dañ leen di menacer de mort noonu la ko expliqué. L'Observateur dikk na aussi ci ñi nga xamante ni ñoo la ñuy wax ne duñu leen gis assemblée daanaka muy Pape Diop Abdoulaye Baldé Farba Ngom Ousmane Sonko Aïssata Tall Sall ne ñoom daal bokk nañ ci ñi gën a fës ci ñi absenté la ci assemblée ba ñi nga xamante ni ñooy ki nga xamante ne mooy ministre de la justice aussi wax nañu El Hadj Malick Sall ne rappelé nañ ko d'urgence fii ci Dakar pour que mu ñëw xool situation bi rapport administration pénitentiaire bi dinañ ko am fii ak ñaari fan ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan di Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané wax nañ ñu ne seeni corps jox nañ ko seeni famille tey ci suba Cheikh Ndiaye wax nañu ne tey lañ ko waroon jugé waajuram bii di Ndeye Mbaye moom nee na ci moom la yaakaaroon mook njabootam yëpp ngir ñu génn ci jafe-jafe ndóol. L'Observateur dikk na également ci li nga xamante ni mooy enquête bi am ci mbiru 7 places yi wax nañu véhicules yi nga xamante ni ñoom la ñu sóor ne ñoo leen war a remplacer ci transport interurbain. L'Observateur dikk na également ci carrière u Pape Seydou Ndiaye bi nga xamante ni dafa xaw a soxe. Journal Critique FONGIP la ñu wax ne dafa am 20 agents yoo xamante ni dañ leen
daanaka daal dañu am jafe-jafe conformité institutionnelle maanaam seen situation wala seen statut dëgërul donc au-delà wax nañu ne Khalifa Ababacar Sall am na taxawaay bu mu dikkee encore via un message ci journal bi di critique daal di mel ni ku fippu wax ne li nga xamante ni mooy sunu ay yëg-yëg sunu mbir personnel warul nekk luy fës plus que intérêt wu dëkk bi loolu critique fësal journal L'As dikk na ci Cheikh Kanté bi ñu wax ne moom la ñu désigné comme médiateur pour mu waxtaan à la place de Boun Abdallah Dionne ni mu ko doon defee en tant que premier ministre moom Cheikh Kanté ci année scolaire apaisée bi nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci ren pour li nga xamante ni mooy suivi accords yi ñu amoon ak enseignants yi loolu mooy li gën a fës ci journal L'As au-delà des appels L'As ñu jóge ci dem ci journal Le Soleil dafa dikk ci li nga xamante ni mooy sunu mbiru TICAD boobu am fële ca Japon TICAD 7 bi nga xamante ni mu ngi nekk diggante Sénégal ak Japon ak organisation pays africains yi fa nekk ak occidentaux yi ñuy wax ne que mbiru santé formation professionnelle ak usine de dessalement ndoxu géej gi mooy projet yu mag yi nga xamante ni Japon waajal na ko pour Sénégal loolu Le Soleil xëyee dikk ci ay mbiru dialogue politique bi wax ne parrainage bi ak fixation caution bi mooy li nga xamante ni ci la ñu tënk fi mu nekk ni ginnaaw mbiru comptabilité publique ak trésor aussi Le Soleil wax nañu ne dañu ko nar a digitaliser maanaam li jëm ci wàllu moyen de paiement yi loolu aussi beneen jéego la pour Le Soleil fësal Les Échos bi nga xamante ni rédacteur en chef bi la ñu war a dalal tey mu ngi ñuy wax ne kii di Moustapha Diakhaté d'accordul ci taxawaay bi Sénégal am wala gouvernement Sénégal am ci mbiru Falémé faire boobu nga xamante ni Ousmane Sonko révélé na scandale bi mu njort ne moo ci am Moustapha Diakhaté dafa ne mieux vaut état bi di communiquer plutôt que di réagir ci taxawaay bu ni mel donc d'accordu ci nee na daal li mu gis mooy dafa nguur gi dafa nekk ba ñu jiñ ko tuuma mu door a jóg di wax alors que dafa waroon njëkkee loolu Khalifa Sall mbiram aussi fës na ci journal Les Échos donc ginnaaw Les Échos Libération Sonko ci mbiru révélation yi mu def ci société boobu di Tosiali journal bi di Libération dafa jàpp ni Sonko taxawaayam dëgërul ci mbir mu ni mel en appel mbiru Khalifa Ababacar Sall également mi ñëwaat ci ay convictions journal Le Populaire dafa dikk ci salte bi am si Ndakaaru salte bu yéeme boo xamante ni moom la fësal wax ne daal lu yéeme la dikk ci mbiru VDN bi dikk ci li nga xamante ni mooy Khalifa Ababacar Sall bi wax ne dara lu dul yàlla mënu ko tere egg fi mu jëm gannaaw loolu xale boobu nga xamante ni wax nañu ne ñaari tata yu doon njëkkante fële ca buun ñoom ñoo ko faat papaam di Abdou Dieng jooy na ci jooy yu metti ginnaaw bi mu dikkaatee ci mbir mi laata may dem sama gan defe naa am naa fi également le quotidien qui est revenu sur le message bi mu titré sale message bu Khalifa Ababacar Sall au-delà peut-être les journaux sportifs record ak stade ak sport ak sunu lamb ñoom ñëpp dikk nañ ci sunu lamb dafa dikk ci li nga xamante ni mooy VIP yi nga xamante ni dañu jàpp ni dañu am jafe-jafe mu di Balla Gaye Eumeu Sène Modou Lo Lac de Guiers Ama Baldé ci wàllu organisation gros cachet yi nga xamante ni ñu ngi koy sàkku combat yu mag yi benn daanaka taxawagul promoteurs yi dañu daanaka disparaître kenn gisatu leen ñu wax ne saison 2018-2019 lutteurs engagés yi ñu ngi ci 1320 maanaam junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk 1200 ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yoon bi di xaar loolu daal moo fi fës ci sunu lamb record dafa dikk ci Kalidou Koulibaly maanaam tirage du Champions League bi am démb Kalidou Koulibaly bi war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané
ginnaaw record stade dafa dikk ci également même tirage bi wax Sadio Mané Kalidou Koulibaly Lionel Messi bi nga xamante ni war na jàkkaarloo Cristiano Ronaldo par équipe interposée Idrissa Gana Gueye ak Krépin Diatta di nga xamante ni ñoom dañu war a jàkkaarloo bokk poule ak Real de Madrid sunu gan defe naa mu ngi si ligne bi suma juumul Babacar Thiandoum Babacar na nga def Babacar. oui. maa ngi lay ziar bu baax na nga def. maa ngi lay delloo ziar maa ngi fi rek alhamdulilah. Babacar Thiandoum yow yaay rédacteur en chef bu journal Les Échos dafa dikk tey ci mbiru Khalifa Ababacar Sall ak la sa topp est-ce que mën nga ñu ci wax exactement lan moo tax ngeen choisir loolu comme une. bon dañ ko d'abord maa ngi di gërëm di leen sant ci liggéey bi. bon boo gisee ñu choisir ko bon mën nañ ne c'était de l'actualité quoi. ma presse moom di xew te li ci gën a sos ci actualité bi rek la ñuy préféré mettre l'accent quoi. te ko xam dossier Khalifa Sall commencement bi ba léegi xam nañ ne ci bokk na ci liy def actualité bi. Surtout que dañ doon célébrer ces 900 jours donc en prison. Avec ay mobilisation partisane donc c'était important quand même que ñu ñëw ci quoi. démb bi ngeen génnee seen une démb da ngeen foofu dama koy cof parenthèse da ngeen dikkoon ci mbiru Ousmane Sonko wax ne daanaka révélation yi mu def dafa mel ni ku nekk en retard mu mel ni démb da ngeen xaw a jël position ànd plus ak état bi que Ousmane Sonko wala. Non, pas du tout. Du jël position. Du jël position du tout. Ñun moom ku ñu xam-xam ne ñun duñ jël katu position quoi. Dans les Échos moom c'est loolu moom suñu marque la quoi. On essaie tout juste d'être le plus objectif possible quoi. Donc Sonko bi mu defee sortir nous on l'a couvert. Mais parallèlement aussi, il y a des gens de l'autre côté qui ont fait des sorties, de donner des explications. Donc c'est sur la base de ces éléments parce qu'on a vu le directeur donc, de la piste qui est sorti et a dit que bon, le contrat a été entre-temps renégocié, il y a eu des évolutions au niveau des chiffres et tout. Donc on a tout juste relayé ça. Donc ce n'est pas du tout une prise de position contre Sonko ou autre. Très bien tey sa une bu tey bi yaa ngi dikk ci Moustapha Diakhaté mu wax ne na nguur gi di gën a communiquer plutôt que di xaar pour réagir. waaw c'est ça parce que bon li mu wax bu constat la du moom rek sax ñu bëri loolu lañ constaté donc à chaque fois que état bi buy wax ci dara day fekk am ku génn soit di def ay révélation soit accuser leen de quelque chose ñuy doogu génn pour expliquer que di genre rattrapage bon donc loolu lay fustiger et je crois que d'une certaine manière aussi il a raison parce que état aussi bon te boo bëggee nekk ci gestion sobre et vertueuse laaj na ngay anticiper ci yenn dossiers yu mag yi laaj na aussi de temps en temps ngay expliquer nit ñi ñuy xam parce que nit ñi aussi bu ñu xamul luñ leen wax rek loolu la ñu jàpp. Babacar dafa am lu intéressant lu xaw a reetaan lu mais intéressant en même temps da ngeen wax ne que Fann Résidence kër googu nga xamante ni daanaka maître Madické Niang moom la abaloon kii di président Abdoulaye Wade ba tey delloowu ko. waaw kii comme ni nga ko waxee rek loolu la moom taxu na bu yàgg avant muy taxu sax pratiquement mën nañ ne bàyyi woon na kër ga seddoon na ko daatu ko woon dem bi mu xawee joteeg maître Madické mais gis nañ ne aussi bi jóge na fa mais ba léegi daal muy delloo ko borom daal. Sur le cas des vacances gouvernementales ñu wax ne que daanaka mercredi la ñuy reprendre conseil des ministres lu tax ngeen nekk ça va saigner grave. bon xam nga nag yow moom nitu presse nga xam nga presse ni muy demee. donc am na fooy toll di nga am yenn information yoo xam ne bon doo di dugg xuusagum quoi. doo ñu may ñun exclusivité Café Presse RDV Excaf Télécom ñu xam saigner boobu ngay wax nan la war a tëddee tuuti rek cof. dina doy waar nag sama sëñ. bàyyil noonu rek ñun ñëpp ñu gisandoo ko quoi. mën naa njort ni altine wala talaata dina am loolu ci may ci journal bi Les Échos.
waaw inchallah. Inchallah. Beneen question peut-être laata ma lay may nga dallu tuuti parce que defe naa jusque tard dans la nuit yaa ngi woon imprimerie sur l'audition avortée de Adama Gaye lan moo fa xew exactement. sur. mbiru Adama Gaye bi ngeen wax ne que audition bi dafa avorté parce que voilà justice bi taxaw ni mu war a taxawee foofu. bon xam nga rek justice bi moom c'est souvent compliqué quoi. Donc, on n'a pas pu l'entendre. Les avocats ont voulu que les choses aillent un peu plus vite. Et apparemment, ils n'ont pas été suivis. La famille dañ koy yéexal quoi. Bon, loolu lay mais bon, mënuma xam exactement lu tax ñu yéexal ko mënuñu aussi rek incriminer les juges par rapport à ça parce que bon. L'affaire de justice, c'est souvent compliqué, quoi. Et il est arrivé aussi, il y aura des dégluwuñ ko. Donc, c'est pas seulement le cas de Magaye, c'est très souvent. Babacar kontaan naa bëggoon naa ñu wax ci Mafatim Mbaye bi nga xamante ni papa ji moom gëmul ne doom ji dañ ko dafa accidenté que plutôt dañ ko faat peut-être en quelques secondes rek nga wax ma ci. waaw comme niñ ko gisandoo rek ñoom depuis le début affaire bi ñoom position boobu lañ jël doomam bi dañ ko assassiné. bu ñu xoolee aussi ñu ngi relaté faits yi bon d'une certaine manière xaw na ko niru mais bon xëy na enquête bi dina wax exactement lan moo ci nekk. yàlla na yàlla fay la si aljuma ji. Hadj Babacar maa ngi lay kontaan ci yow di la wax ne yaa nekk rédacteur en chef bu journal Les Échos boobu nga xamante ni Cheikh Oumar Ndaw mooy directeur de publication bi Cheikh Oumar suñu xarit ñu koy nuyu bu baax Cheikh Oumar nekkoon rédacteur en chef bu journal L'Observateur ak journal L'As Babacar jërëjëf. jërëjëf. yàlla na yàlla fay suñu mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen